dañ koy daal di tagal ba mu teg mu ngi noonu waaw lii moom diriyanke bu bëgg lu yanji foo taajee ndogoog foo bégalee alaajeeg yooyu yëpp daw sil c'est Taku création. madame Ndiaye Chacha daw sil nga ñëw def sa diriyanke fii ndax mun a teral monsieur Ndiaye. daw si ñëw si Taku création baax baa ngi fii ku bëgg taaj ndogu mbaa nga bëgg togg sa lu léger rek alaaj di kontaan ngay daagu musóor bay nekk ci kaw fii la mi ngoog loo sol mu ànd ak moom surtout kii jàllaabe yi ñiy sol ci koor gi yii day mën a dem ak moom bu baax a baax. fii la si Taku création Kër Massar kon nañ ko bàyyi mu joxe adresse. waaw foofu lañ lay féeroo daal di joxe adresse bu baax bi Kër Massar la en face préfecture numéro téléphone bi 77 632 94 87 wala 76 521 27 23 ñaari numéro yooyu daal ñooy baax ku ci woo rek di nga ñu jot di nga jot sama assistante bu ñaawul bi dina la teral la wax ak yow wax ju neex ngay egg si ñu jaay la. kay ñu ngi leen di jox dig daje nag xam naa ci BNTV macha allah yeneen yu gën a yanji ñi ngi ñëw xaar leen ñu bu kenn zappe yu gën a yanji si BNTV daw leen seetaan ko bu baax. tey nag ñu ngi fii si Médoune création nekk biir Sicap Mbao Médoune nag ñu ngi fi fekk yu taaru yu am solo mais laata loolu dañuy bàyyi Médoune mu daal di nuyoo mbokku téléspectateur u BNTV Sénégal salaamaaleykum Médoune. waaleykum salaam wa rahmatullah. noo def baam nga jàmm. waaw sant maa ngi sant bu baax alhamdulilah. yaa ngi sant bu baax a baax. waaw maa ngi sant maa ngi nuyu sa Sénégal yëpp. di jiital ci nuyoo bi waa BNTV. ci liñ ma taamu ci sponsorisé leen seen émission koor gi. di leen sant di leen gërëm. di gërëm ñëpp di sant samay waajur bu baax a baax di leen jiital ci nuyoo bi. di leen wax Médoune création lay ñëw ak yéen ci lu garaaw ci lu doy waar ci lu ngeen bëgg rek lépp luy taaral jigéen ak góor ak yëpp maa ngi ci biir ànd seeg waa BNTV. du loo xam ne dama ko jàng don la suñ borom moo ma ko may don bi tamit tombeeg ma bëgg ko yàlla des fois mën na defal don fekk yow doo ko bëgg mais don bi dafa tombeeg man ma bëgg moodu daal bëgg luy taaral doomu aadama daal. loolu su ma déggee say wax Médoune jàngul tailleur defu ko dafa rek nekk don si moom mu juddu rek di ko def wala. waaw Médoune moom wax dëgg fa yàlla jàngul tailleur mais nag alhamdulilah maa ngi ci def loo xam ne nit ñaa ngi may apprécier ñoo ngi kontaan li may def daal nit ñi ñu ngi koy bëgg ñu ngi may apprécier ñu ngi koy bëgg te ñu ngi may wut fi tabaarkalla macha allah don la daal. métier bi ñaata temps nga si def. métier bi su may wax mënuma wax temps bu bari parce que loo xam ne jàngoo ko yàlla dimbali li ci yaa ngi ci def loo xam ne amaana sax ñu ko jàngoon peut-être dañ la ciy naw dañ la ciy fonk dañ la ciy teg foo xam ni ya da ngay yaakaar ni sax mbiru suñ boroom la daal yàlla daal moo dogal daal mu may ma ko tombeeg man ma bëgg ko aussi. yéen a ko déggandoo Médoune création moom jàngul ñëw dafa juddu rek tubarkàlla suñu borom baaxee ko loolu ndimbalu suñu borom la nag pour yéen ñe doon laajte Médoune création ba xam dafa jàng ñëw wala mais si biir boutique bi fekk naa fi ay dàll fekk fi ay ñëw fekk fi ay sàkk Médoune création dafa polyvalent maanaam si lépp. waaw dafa polyvalent ci lépp parce que métier tëgg dafa ëmb lu bëri maanaam luy wàllu sañse luy wàllu xeeñ lu neex luy wàllu accessoire genre dama ni il faut ma boole ci yooyu yëpp muy parfum muy jàllaabe muy saag muy dàll parce que loolu ak métier bi ñoo ànd munoo sol yére bu rafet te doo sol dàll bu rafet munoo sol yére bu rafet te doo gàddu saag bu rafet munoo sol aussi yére bu rafet te doo takk accessoire rafet moo tax ma jéem def pour tout rek fépp fu bagage bu rafet am rek loo xam ne day taaral li may ñëw da koy finish sonné taaral ko dama leen koy indil boole ko ci. Médoune fii Sicap Mbao rek la nekk wala Médoune am na yeneen bikit yi nga xam ne hors Sicap Mbao la. waaw pour l'instant Médoune Sicap Mbao la nekk mais yaakaar naa ni dinaa def yeneen gën ko yaatal bëgg naa gox bu nekk am Médoune création ma yaatal ko tasaare ko fépp ci àdduna bi incha allah. Médoune création gis nañ fi ay tenues traditionnelles gis nañ fi ay jàllaabe gis nañ fi tenues yoo xam ne mag mën na koo sol xale mën na koo sol Médoune saf na loxo tàng na loxo wala. waaw Médoune saf na loxo saful loxo. yow la fi njaay naan lu baax mënta yomb waaye taxul ñëpp laay ñëwal. kon daal su ma déggee say biir kàddu lu waaye am boo ñëwee biir Médoune création di fi génnee dara. waaw fii ci Médoune création moom nit du fi dugg génn fi ak loxoy neen lu waaye am boo ñëwee dama lay satisfaire dama lay def te da ngay kontaan te da ngay ñëwaat. ayca ku bëgg a jot Médoune création si ban buumu jokkoo lay jaar pour jot ko. waaw Médoune création numéro personnel am mooy 77. 181. Médoune nag dangay wax bu baax nag
c'est que coono voyage bi moo ma xaw a jàpp moo tax sama yaram bi bàyyeegul xam nga rek bi ma jógee voyage yàggul coono bi doo noppalu moo tax yooyu dafa mel ni Médoune yemul Dakar rek dafay dem tukki international pour indil ay client am lu baax. waaw Médoune international la damay dem Dubaï dañuy dem Chine dañuy dem fépp am lu baax dañ fay dem indi ko ay joxeel numéro bi. pour suqali suñu Sénégal ndax suñu Sénégal dëgg la numéro téléphone bi 77 181 28 68 sama numéro commercial 77 078 78 78 Médoune dafa am secrétaire boo xam ne mi ngi si biir palace bi wala. waaw Médoune am na secrétaire bu nekk si place boo xam ne Médoune bu voyagé boo ko fekkul boo ñëwee moom ngay jot mooy deuxième numéro boobu ma joxe. kon yéen a ko déggandoo Médoune su fi nekkul am na secrétaire boo xam ne moo ngi fii si biir palace bi pour yéen ñi nga xam ne da ngeen yaakaar ni bu ngeen gisul Médoune place bi dafay tëj déedéet place bi Médoune su fi nekkul am na koo xam ne mi ngi si biir place bi aca tàggatoo bu dul tàkkalikoo ba fan incha allah. waaw may tàggatoo balaa may tàggatoo lu ma def lu dul remercier samay waajur gannaaw yàlla lépp ñoom la. doom ndeyam dasafoor bu koy nàmpal da koy sa xool na wax dëgg fa yàlla ñoom lépp base bi ñoom lépp la lu may def ak lu ma am ak lu ñëwagul ak lépp maanaam fu ma àgg daal grâce à mes parents lépp ñoom la lépp ñoom la lu ma am lu ma amagul ci lu baax lépp ñoom la ma leen di sant di leen gërëm bi nag dama ci njëkke balaa may tëj waa BNTV nga xam ne ñoo yor visibilité bi télé bu wóor bi télé bu ëpp doole bi télé bi nga xam ne ñoo nekk number one insister si loolu nga xam ne ñoom lu ñu laal a gën lu ñu laalul dëgg la de visibilité bi daal c'est BNTV fa la ñuy jaaree nuyu suñu PDG Bathie Massamba di ko nuyu bu baax a baax di ko tey nag seen plateau ko dañ leen indit beneen partenaire. salaamaaleykum waa àddina di nuyu suñu client yëpp ak suñu ñaari waajur ak sama borom kër maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen wax ne macha allah ñu ngi nuyu waa BNTV Sénégal bu baax ci rafetlu seen liggéey am na solo lool macha allah soxna Khadija Korité bi andi nañ leen ay bagages macha allah tissu yi xew yëpp am nañ ko ak ñaw yi am nañ yëpp ku dugg bi di complexe Serigne Fallou Couture moom li nga soxla di nga ko fekk moom ci ñaw bu rafet tissu yu rafet njëg yu xiiwale macha allah. complexe Serigne Fallou di nga fi fekk ay tissu yu bees ay ñaw yu bees waaye di nga fi fekk ay njëg yu xéewale waaye soxna Fatou Kiné ba ñu dugg see si fii nga xam ne mooy complexe Serigne Fallou rek fekk ñu fi ay tissu rek waaye fekk ñu fi tamit ay ñaw rek waaye fekk nañ fi lii nga xam ne mooy xeetu parfum yi daal di fi fekk li nga xam ne mooy xeetu cuuraay yi xeetu nuisette yi gis nañ sax ba si coton yi jigéen ñi di utiliser da nga koy jaay loolu naka lay demee yow yaa koy jaay wala da nga ko fi exposé rek. waaw soxna Khadija lii complexe la complet noonu lañ koy waxee lépp am na fi ñun dañuy ñaw di jaay dañuy ñawal client dañuy ñaw cuuraay parfum lépp lañuy jaay diw góor jigéen tissu même mercerie dañ koy jaay téere li ñu soxla di ko liggéey sax ñun dañ koy jaay fii daal complexe la lépp a ngi fi moom macha allah. kon daal tissu yi nga ñu won gis nañ ne gis nga mbokk internet yi tissu yooyu mu ñu won waaye wan nañu fi ay ñaw yu am solo ay tissu yu bees yu am solo waaye rek soxna Kiné madame Ndiaye yemul si loolu de complexe Serigne Fallou complexe complet la ndax gis nañ ko fi muy jaay ay drap yu rafet sax ak ay robe maanaam robe yi nga xam ne ndeysaan modèle yi gisaguma ko fenn waaye yemul si loolu de day jaay yëre góor soxna Kiné madame Ndiaye bu nekk Riris complexe Serigne Fallou borom complexe Serigne Fallou day jaay yëre góor bu ko defee boole si mu am ay élèves di leen jàngal waaye ñuy ñaw xam naa dama lay bàyyi nga wax ñu maanaam si yëre yi modèle yi yan façon modèle ñoo fi mën a am. waa fii moom modèle bu góor ak jigéen di sol ba xale am nañ ko dañuy ñawal mag dañuy ñawal góor jigéen xale ñëpp la ñuy ñawal fii ci complexe bi képp ku fi dugg rek moom li nga soxla bala ngay génn di nga ko fi am. ndax loolu moom du ñun xëy na borom tur bi la moo ñu jàppale bu baax si loolu lépp lu waay soxla ba dugg ci complexe bi rek doo génn te amoo ko fi moom ñaw yi moom yëpp la ni ñaw tey base grand boubou robe marinière comme ni ma ko waxee mag ak xale kenn ko ne li ngay sol rek dañ koy ñaw fii ci complexe bi njaay mi itam lépp la ñuy jaay waaw noonu laa ko mën a waxee lépp lu jigéen soxla am na fii ci biir complexe bi. maanaam ak yan façon tissu la ñu mën a fekk biir complexe Serigne Fallou. biir complexe Serigne Fallou dañu fi fekk ay tissu boo xalaat ne lii góor a jigéen dañ koy sol am nañ ko dañuy jaay la fa yaa moo xew moom moo toj dëkk bi waaw mbase riis même jesneer dañ koy jaay
wax si borokaat yi dañ koy jaay moom nag macha allah ren moo xew dañuy jaay tamit comme waa siis yëpp dañ koy jaay fi daal li jigéen di sañse ak góor yëpp dañ koy jaay dañuy sañseel jigéen sañseel góor xale ak mag yëpp fii ci complexe bi am na fi. est-ce que kon kuy war a mën a xew mën na daw rek daal di ñëw fii si complexe Serigne Fallou est-ce que di ngeen ñawal ñuy xew. yéen loolu sax teg ngeen seen bët gis ngeen ko seen bopp léegi fii su ma juumut yére xew moom yaakaar naa complexe Serigne Fallou rek moo ma ci doy parce que waxuma la ñaw gi mu rafet waaye taxawaay bi ko téer yi taxaw rek yére xew rek loolu dafa sedd xool ba xam ne yow mi ñaw yére xew yi sax da ngay yëg ne lii rafet na parce que bu fi xasee dugg téer yëpp a koy taxaw ñoom yére xew rek mu xew rek yére yëpp leen ñor waaye xewe ci raw ndax nit ki amul lu dul bisam comme ko am bisam téer yi bari na lool nga romb ñëpp yor sa mbuus dugg ci atelier bi fay saa yi ñaw nga ne da ngay xew ñëpp war la mën a gis kooku war na la mën a ñawal loo xam ne ku la xool rek sañse bi dina yóbbaale maquillage bi dina yóbbaale lépp macha allah te loolu complexe Fallou ko Serigne Fallou ko dir ci Fatou ki nekkat madame Ndiaye nga ko yaamee. est-ce que kon mën nañ xam adresse bi ak numéro téléphone bi rek. waaw adresse bi mi ngi Kër Mbaye Fall complexe bi mi ngi Kër Mbaye Fall rue 10 fii ci terminus rue 10 complexe bi numéro bi 77 261 29 84 wala nga woote ci 76 511 76 67. client yi nga xam ne fi mu ne ñu ngi lay seetaan daal di mën a daw si rek ñëw fii te xam ne kon fii la lépp nekk daal ku bëgg sañse si koor gi wala sax bëgg sañse si korité gi wala tabaski ji fii rek ngay ñëw. waaw comme ni ma ko waxee rek complexe bi mi ngi nekk rue 10 terminus rue 10 fii Kër Mbaye Fall la complexe bi nekk numéro bi mi ngi nekk 77 261 29 84 beneen numéro bi mi ngi nekk 76 511 76 67 loolu mooy adresse bi. kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi xam naa dañuy bàyyi soxna Kiné rek mu daal di tàggoo. soxna Kiné la tàggoo. waaw maa ngi tàggoo soxna Khadija tàggoo bu du jeex. waaw tàggatoo bu du jeex la bu du tàqali ko moom la ñuy def maa ngi leen di jaajëfal yéen ngeen xam ne yéen waa BNT Sénégal gis naa seen taxawaay ñëpp ràññee leen yéen ak complexe Fallou Couture dafa mel ni kenn mënu see dem bàyyi morom ji parce que bi ñu dalee liggéey yàgg na du tey ngeen am taxawaay ba ci Massamba nekk ku baax macha allah koo xam ne moom macha allah téere yi moom mënuñu ko fay. parce que da leen di jàppale parce que lii mu def rek xamut nan la toll tuyaaba ji ñu ngi koy sant di ko gërëm di nuyu sama ñi nga xam ne bu lépp rafetee ñoom la muy sama tailleur yi macha allah man nañ li ñuy def am nañ yar am nañ sutura ay xale yoo xam ne macha allah daal andilul ma benn problème li nga leen sant suba ba ngoon jot ñu ngi ci mu di commencé ci awa secrétaire ba ci employé yi nga xam ne tailleur yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. comme leen seen tur tey xaw a jafe lool parce que macha allah dañoo xaw a takku moo tax ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn di commencé ci awa ba ci mën naa ne Bamba ak Maam Jaara mi ci gën a ndaw ñaari xale yu ndaw yooyu rek maa ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di nuyu waa samay ñaari waajur sama borom kër lépp moom la. parce que bu ñu bàyyiwutoon tey Fatou Kiné du nekk Fatou Kiné bi mu nekk nii tey lépp moom la di sant samay client ñoom tamit ñu jàpp ci liggéey bi lan parce que bu dul woon ak ñoom duñ fi toog waaye macha allah ñoom ñoo ci taxaw clients yi dañuy jógee fu ne Sénégal Europe Mauritanie fépp la ñuy jógee ba Maroc dañu am ay clients yu jógee foofu te lu bari dañuy gis suñ modèle yi ñu istati ko wala ñu gis ko TikTok rek jël contact numéro bi ñëw ñawlu du am na clients yoo xam ne mosuñu leen a gis dañ leen di ñamal noonu ndax xamuñu leen sax kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp ku lim dangay juum bàyyiwuñu kenn sant nañ ñëpp gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk internet maa ngi lay nuyu. man la Fallou Ndir boiserie Xelcom Kër Mbaye Fall. waaw dañuy def menuiserie bois ak aluminium. waaw vente sur commande tamit la ñuy def waaw. vente sur commande ngeen def maa yan lan ak lan ngeen fi est-ce que ay lal la ngeen fi liggéey waaye da ngeen fi liggéey leen loolu lan. non dañuy liggéey lépp. dañuy liggéey lal armoire menuiserie iblis ak aluminium dañuy liggéey lal armoire coiffeuse. ay porte chantier. non tamit ñu nga xam dañu leen liggéeyal avance 30%. comme ça léegi ñun suñu paree bañ doog ñu fay. tamit am nañ matière première ba pare. parce que am nañ dépôt bois bu nga xam ne moom moo ñuy fournir pour client ne seen xel daal parce que tamit seen commande bu nga passé
seen avance jarul muy bëri mën na yem si 30% yi la reste ñun dañ ko gérer bu ñu defee suñu livraison après nga fay ñu. ku bëgg a ñëw si Fallou Ndir fii borom boiserie Xelcom nan lay def. waaw da ngay ñëw ba Kër Mbaye Fall arrêteur bi. pour ça léegi bu dee da nga yor oto nga ñëw ba Rue 10. en face canal bi rek. boo ñu contacter après di ñu fekk sur place. ban numéro lañ la mën a jotee Fallou. waaw sama numéro téléphone mooy 77. 045. 51 08. numéro boobu rek dañ la mën a jotee. waaw am na tamit 75. 635. 83. 75. waaw kon mbokk yi ñoo ko ànd dégg na doon Fallou Ndir borom boiserie Xelcom moom nee na boo leen ñëwee da leen di defar ay xéwal maanaam client bi moom mën na joxe 30% ñu daal di koy liggéeyal buñ ko livré matériel am rek mu daal di ngeen daal di fay lu des. ñu ngi nii si koor gi te bu koor gi joxee korité la ñu wax dañuy bëgg ay décoration changer ay meuble macha allah liggéey bu rafet lay def boole ko ak garantie nag bu ko defee rek bu fekkee lan la defal dina la garantie bu fekkee armoire dina la garanti kon xam naa Fall dañ koy bàyyi mu daal di tàggoo ba beneen yoon incha allah. waaw mbokk internet yi man la Fall maa ngi lay doon jàllale sama message di leen tàggu tamit di leen wax ne tamit ngeen bàyyi xel loolu. ku fi indi sa commande moom na sa rassuré wul na sa xel daal xam ne tamit nekkoon yëg di wàcc. délai bi ñu koy respecté. en même temps tamit sa xaalis mi ngi sur garantie. meuble bi nga tànn ñu ngi la envoyé meuble bi nga tànn boobu li lay liggéeyal bu ñu la ko livré jour bi ñu la ko livré ngay soog a fay mais nag di nga joxe avance tamit pour garantie sa meuble ne yaa ko passé sur commande. avance bi minimum 30%. comme ça la reste nga téye ko bu ñu la livré rek incha allah après nga ko. retour au plateau ginnaaw nag bi ñu demee seeti partenaires yi ñi nga xam ne ñooy def si gafa gi dara mun nuyu leen ziar leen tubarkàlla saa su ne rek ma leen di jox wàcc seen wàccuwaay ay nag nee naa leen tey tubarkàlla guddi maam Cheikh Ibrahima Fall la lamp Babul Mouridina ngañ ma dégg dem ba tubarkàlla góor dëgg bàyyi Lalla Fall borom ñett jàmm ji xam naa nag ñam bi bu ma paree dina ma leeral lan moo tax ñu naan ko borom ñett jàmm ji ndax tubarkàlla booy dugg Touba lampam ba ngay seen waaye boo fay génn tubarkàlla moom moo lay ñaanal nga daal di dem Baye Fallu tubarkàlla moo ko tuddee lamp Fall Babul Mouridina Ezen tey rek nga xam yaa dugg foofu baax na. damel bu ñëw damel de celaw damel sama yaay Fall Cheikh Ibrahima baax Cheikh Ibrahima Fall amana waay xeeb ko ngir aw jàngam te ku ko sut fuuf jébbalu lii jar naa gëm iyaaka yow rek fi feeñal xar baaxeey boole ngeen yëpp Fall da sol ñuy daax Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yow bu la gëmul ba faatoo yomal qiyaam du tabbi aljanna képp ku naan Baay Fall bon du julli du woor sa julli ga naaw na ba dem pënd la bu naaw ba wuri képp ku naan Cheikh Ibrahima Fall day réeral nee leen ko kasabta Cheikh Ibrahima Fall day leeral képp ku naan Baay Fall bon bu jullee du woore julleem nga naaw na ba dem képp ku naan Baay Fall bu deewee kenn du ko jullee nee leen ko kasafta Cheikh Ibrahima Fall mooy jàlle jaam ñi addee Cheikh Ibrahima Fall. yow kii da ngeen situé mooy sëñ Ibrahima xam naa xam naa yu taal man damay jéem a taxaw ne bàyyi leen ngeen yegg si seen émission bi ndax papa nit tubarkàlla du ma ko mën. nee naa la yaa dugg foofu tey rek nga xam tey rek di nga dégg dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la nee naa leen bu ñëwee si ñaar fukki fanu koor tubarkàlla xel yëpp day dem si maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dem jamono ji dëkk bi nag foo génn tubarkàlla nënd yaa ngay riir xidma yaa ngay dal tubarkàlla ñi ngay sàbbal borom bi waaye ñi ngay sàbbal dëgg-dëgg góoru Baye Lalla Fall tubarkàlla waaye naka jamono ji sama jëkkër ji Daouda Koli bu tubarkàlla bu Baye Galas Mbacke moom Serigne Saliou Baye Fall waaye moom Serigne Fallou moom jamono ji tubarkàlla bég na ndax moom taalibe Serigne Touba la waaye naka Baye Fall tikki la si di mu doon muy Daouda Koli Seydou Awa Ndiaye mën nuyu ko ay sama sang bi tamit tubarkàlla jamono ji tànn na yokk xol ba bég na xol ba sedd na moom Cheikh Fall rek lay nooyee bu mu tudd Cheikh Fall lay ak waa këram aji papa dama lay bàyyi nga dem ak ñambe ak ñambe zikru la rek nee na ko tey dañ ne comme groupe yëngu ci Bamba ji tey moom faaw seen plateau yëngu ci Bamba ji waaw daal di ànd ak maam Cheikh Fall nag su ko defee di ci ziare rek Mamadou te depuis Italie moom it Baye Fall bu mag ba di koy ziar baax waa kër Biram Ngoone yëpp di leen bëggee di ko teg ci loxo
Baye Fall Abdoulaye Wàcc moom it di suñu jëriñ ñoo ko ciy ziar baax Ibrahima Wàcc moom it nekk foofu ci Italie di ay Baye Fall ñoom ay Baye Fall lan waaw sama frère yooyu ñoom ay Baye Fall lan ak Ibra Wàcc wala boog ak Ousseynou Wàcc sama rakk ja moom it macha allah nga xam ne nag moom mooy woo di waaj a ñëw waaw moom it ñaar fukki fanu koor gi ñoo ngi koy bégge foofu ci Italie waaw ñu leen di bégge baax a baax kon jàdd xanaa ñu bàyyi war rek nga daal di waa labbe la waat rek delloo mbaat xam nga bisu maam Cheikh Ibra Fall maam buñ nee la Baye Fall nga ne bisu maam Cheikh Ibra Fall rek loolu moom saa yi maam deseetoo dara surtout nag ku la ci woo ndax Cheikh Ibra dafa doon koo xamante ni maanaam lu doy waar dafay feeñ ci ay mbiram boo dee xool Cheikh Ibra Fall xoolal weeru koor ñu ne moom du woor waaw Cheikh Ibra du woor kan moo am bis ci weeru koor ku dul moom gaa après ni woor mais kenn amul ci bis buñ la ci jagleel Cheikh Ibra rek ci am bis buñ ko ci jagleel te moom la ci léegi gaa yi dafa taxaw seetlu ci loolu lu war a maam ñëpp ngi fi di woor de yàgg na noo woori waaye koo gis mu am ci bis ci weeru koor moom képp Cheikh Ibra te lan nga gis muy wut si woon ko ci kër Sëñ Touba loo gis Cheikh Ibra wut si woon ko dafay jàngale si woon Cheikh Ibra Sëñ Touba la jàngale si woon mais wut siwul woon dara maam dafa gis jaam yi xam ne bu leen bàyyi ak sëriñ bi du nu jariñ mu wër sëriñ bi ba gis ku ñëw jàngal ci jaam yi barkaar xuraan koo fi gis ku ñëw Sëñ Touba dem na ba dàq ñëpp la jàngaleetul lu waraloon loolu waajal na Cheikh Ibra ngi ñëw te boobu gisanteeguñu ba sëñ bi di yeewi ndongo yi naan leen man jàngaleetuma boobu Cheikh Ibra ñëwul lu waral ma wax loolu xam na ne faa la nga ñëw mbir mi du aw jàng xam la Cheikh Ibra dafa war a ñëw pour xamle Sëñ Touba Sëñ Touba du ay téere déedéet lu yàlla di def la ci xolu nit ki barkaar xuraan moo tax Sëñ Ibra Fall rek moo ñu jaaxal farki Sëñ Touba amul leneen ya rabbi la ilaha illa bay maam say njaay la ilaha jojo ko Fall njaay la ilaha illa la ilaha illa la ya rabbi la ilaha illa la Fall bay maam say njaay Cheikh Ibra raw na leen la ilaha illa la Fall waaw maam xam nga maam Cheikh Ibra dañ cee war di way di ci wax foofu lañ toll maam pour nit ñi xam dañuy way ci Cheikh Ibra di wax ci Cheikh Ibra foofu nag Ndiamé balaa def benn question ci côté bi nga xam ne Cheikh Ibra dañ ci way ci wax te du jeex mu mel ni am na ñoo xam te ni ñu ngi mbubboo Cheikh Ibra Fall donte nag waxoon nañ ko waaye dafa xaw naa sax léegi wàññeeku ci li may gis man waaye man nay jamono ba ma invité ci seen Cheikh Maysa Gueye ci laa la ci rajo ba moom lañ ci wax ci lan mooy Baye Fall dëgg-dëgg Baye Fall sama classe gi nag dañuy bokk ci groupement yi rek parce que groupement yi nag bu ma ko waxee nag mooy ñi nga xam ne ni dañuy Baye Fall bu defee di ci boole leneen xam nga masala li gën a mooy ba ñu jëlee am mbubb ñaaw ko ba noppi wutal ko aw tur booba la kum neex jël mbubb mi ñaw ko sol ko xoolal bàyyi la sëñ Abdoulaye Lahat ñu tuddee ko am mbubb dégg naa benn waaye daa romb Sandaga këf oori jàmbur mu ngi soloon mbubb moomu daw ñu naan jàpp leen ko borom mbubb mi di wax turu mbubb mi benn murit gis ko dàq ko ba jàpp ko yenn ko ba ci kaw dóor ci suuf summi mbubb mi bokk ne ko boo lëgee sarat mbubb baay booy def lu mel ni solo sa mbubbum baay moom jàpp waa ji ñoru ko de summi mbubb moo aji la ko summi ko god gi ne ko bàyyi ne ko demal yow maam léegi gars yi maam loolu dafa ñëw ci waa kër Cheikh Ibra ba nga xam ne boo gisee gars yi ku ci mel ni yenn gars yi nga xam ne maam faaw ñu takk ay affaire yu bari yoo xamante ni ay mbir takki yére takki affaire déedéet affaire du loolu pour ñu xam ne ñoom Baye Fall lañ faaw ñu takk loolu ñoom dañoo war a xeeb seen cër maam Baye Fall maam boo nu ma la ko mën a waxee maam ci misaal boo ngeem woon rek sax dañoo war a xam ne yow Baye Fall maam boo ngeem woon maa ngi jégalu ci kàddu googu noonu mais boo ngeem woon rek taxaw laa la pour ma gën la ko kii rek maam bu ñu jàkkaarloo si jëmm wax na yow mii ab Baye Fall ajuwul ngay takki mbir ki def loolu ndax boobu buñ ko defee loolu ku nekk ko mën a am masamba maa tamit nag jël loo xamante ni boo ko jëlee da ngay xaw a tàggoo man surtout fi may waxee mooy jël loo xamante ni boo ko jëlee da ngay xaw a tàggoog sa sogo sama classe yi nag daanaka sax boo xoolee bëgg ñu gëm leen wala ñu yaakaar leen ci Baye Fall gi moo faaw ñu saf-sap loolu dugg ci jotaay man foofu laay di faral di waxee léeg-léeg mooy ñoo ñooy yàq jotaay te mënuñu ko yàq nag donte sax waaye da ciy xaw a am ay nit yoo xam ne nii ñu ngi ci biir jotaay yooyu ñu war a di wax ak ñoom nag
ngir dimbale leen. Masamba sama sëriñ dafa borom daaru ma ca pencum maamam baabulaahi baabul jannati lu may def ci moom laay tàmbalee xam nga borom daaru dañu naan moom danoo xam dañoo yàgg ci biiram mu yàgg suñu biir sëriñ Badou Kër waaw mooy sëriñ Seydina Aline si kër moom li ma lay wax mooy dañoo yàgg ci biiram mu yàgg suñu biir da daan wax gaay bu ñu gisee mooy ñax moom gaay yi di jëfandikoo gaay yi dañ ko daan wax Pastef lañ ko tuddee woon ci biir gaay yi boo ñu ne Pastef borom daaru bi mu xamee tur woowu ne moom lañ ko woowee mu ne déedéet da ngeen a juum da ngeen a dëpp tur wi kii yaafus la du Pastef ndax foo toog di ko def di nga fa jël ñaari waxtu waaye ñaari waxtu bu génnee ci ndaw bis bu jot pendant ñaar fukki at ñaata at a génn ca moom kon loolu yaafus la loo xamante ni foo ci nekk soo koy jëfandikoo doo ci am yàlla doo ci am yonent bi doo ci am benn ngërëm doo ca am lu baax doo ci jëlee lu baax loolu kay boo ca nekkee yaa ngi ci perte maanaam ñun ak ñi ñuy topp ñun dañoo am responsabilité bu rëy ñun ñi nga xam ne maanaam yàlla dañoo nattoo ñuy tudd turu yàlla am ñu ñuy roy lu mu tuuti am na ñaari nit yu ñuy roy ñuy topp suñu ginnaaw moo tax damay soññ sama bopp di soññaat ñi nga xam ne maanaam dañuy tudd turu yàlla wi te ay xale di leen topp rawatina ñuy bàkk xiil yi ak ñi nga xam ne dañuy sikkar ñun ñëpp dafa bari ñu ñuy roy maanaam ñun xamuñu suñu bopp nag mais faw rek cant gu ñu taxaw lu ëpp téeméeri nit dinañ jàkkaarloog yow di la xool soo génnee ci mbedd mi man mënumaa dox fii ba ca tali ba dégguma ko ma xam xale yu ndaw maam ñooñu am na lu ñuy xool ci man su dee safaan la rek maa leen yóbbu ca mbartal ma mais su dee ixsaan la nag moom dama ciy sant yàlla ñu ànd ci kon ñun ñëpp dañoo war a maase ci ixsaan wi te xam ne Serigne Touba ku koy dund faw nga am imaan ixsaan islaam kooku nga mën a dund murit faw nga dëggal jubal mën a leeral ko jóg yor sagar te naan Baay Faal nga ca yàlla ji jamono maa ka jaaxle ku jóg naan Baay sagar te naan Baay Faal ngaay jàmm ba romb la nga waaxu naan ko yëngul si ndongali te yow matoo ko bu jógal jotee nga naan ma fekk leen fa Baay Faale di mbir mi ñuy jaar sàkk faaw nga am sa yoon la baaw sañ-sañ ya Baay Faal bi am ndigal di wër ba si këru laaye ku si mënta wax lu baax naka si maandu ku dem na si tool yi fekk ma ca neef rafaati ndaamal daaro xam ni kii Baay Faal baa ngi nii Cheikh Ibrahima Fall liñ ko may ba julli wàcci waa këram ba du sa dal waaju ko weddi laa yërëm maam feete Ibra Fall ma far ma yaatin daawul mu simbul Cheikh Ibra coow li yawa waxal ci Cheikh Ibrahima yëkkati ci Cheikh Faale Faal maam Cheikh Ibrahima Faal ma Faal Sar Njaay Biram Njabe Macangaay bi naaru dëggan Faal góor dëgg baayu Lalla Faal Cheikh Ibra Faal daa bay maam Seynabu Njaay daa soobu Faal ba jiitu leen Bamba ne kii yëpp na leen may mu rëy yi war na leen fu mu tollu xol bay nox noxaay faale am Cheikh Ibrahima Faal jaaraama Cheikh Ibrahima Faal lampu bi Cheikh Bamba taal Cheikh bi leeral na réew mi mooy Kamal yal na nu dolli ay ngëneel Cheikh Ibra Faal yow ku la gëmul ba faatu yomal xiyaam du tabbi aljanaatu Cheikh Ibra Faal jaaraama maam Cheikh Ibra Faal yaa ka am jaaraama yow la Bamba ne jaaraama Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yaa ka am jaaraama ki ñëpp naan Bamba kooko ne la jaaraama Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yendoo liggéey fanaane root fa la rawe gaaya nelaw ba naan xureet bay ginaar naan kurkureet moo ko xewal daawul doxi moo fi xewal nuyoo di raam Cheikh Ibra fi xewal soli sagar Cheikh Ibra Faal daan liggéey di joxe jaaraama Cheikh Ibra Faal mbiram mi ñu naan Baay Faal bam koy tàmbalee
dañ naan kii wérul ñii naan ko dof la tey ku ko deful yow yaa di ab dof ku demoon ba Touba fekk Serigne Mountakha waaw waaw toog ci kaw nga ñëw toog ci kaw luñ lay tudde lu dul ab dof ca démb Cheikh Ibra Fall bu masa na ñëw ci sëñ Touba day toog ci suuf ñu naan ko kii ab dof la waaye tey ku dem ba Touba ci sëñ Mountakha toog ci kaw mu toog ci kaw yow lan nga dof Cheikh Ibra lam doon jàngale démb tey la xam ku xool tey di nga xam ne Cheikh Ibra Fall la mën a jàngale téeméeri at la bindoon ba tey téeméeri at ak nangam jàng jaaraama Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall diggante jukki ak njamatin dañ daan foloo di foli foo yaa tax ba diine di fa leer tuxal nga poon mañ daan tuxe Cheikh Ibrahima Fall daa bay maam Seynabou Njaay ma farma yaasin daarul mu simbul Cheikh Ibrahima baax Sëriñ Muntaxa nee na Baay Faal bu mu doon bu dëggal moo ma gënal sama jëmu jee jëmi Sëriñ Muntaxa mooy jëmi Sëriñ Tuubaa kon Baay Faal du ay fo Baay Faal ku dul Baay Faal moo la gën ku dem Tuuba Sëriñ Bamba am nam Sëriñ Moustapha Cheikh Ibrahima am nam Cheikh Modou Moustapha Sëriñ Bamba am nam Sëriñ Saaliw Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall am na Maam Saaliw Fall Sëriñ Bamba am na Sëriñ Falliloo Cheikh Ibrahima Fall am na Sëriñ Falliloo Fallu mu ne mat na waaye njàmbe borom daaro waxal ci Cheikh Ibrahima Fall kay cey Serigne Ibrahima sa sa dama noonu xanaa kay Fall bi sama gars yi seen yaram daa tàng ci Cheikh Ibrahima tàng na jërëjëf ndeysaan lenn rek laa doon laaj balaa maa daw si Alaaji Moustapha ñu daal di yëkkati jotaay bi chaque jour day ump sama bopp lan moo tax ñu naan Cheikh Ibrahima borom ñetti am di ñoom ñett am di am di may ñu dem ziar na ngeen am di Modou xam naa ati ngam wax ci waay daal am di Modou Moustapha am di Nogay Fall am di Yacine Fall daal ñooñu xam naa ne ci Cheikh Ibrahima am di Modou Moustapha am di Nogay Fall am di Yacine Fall ñooñu daal ñooy ñetti am di Cheikh Ibrahima Fall waaw maami Serif Cheikh Assane Fall mu tax dafa am na ku ma ko laaj wax dëgg neex yàlla nangu ma ko lewe waaye dëgg Baye Fall nga noo ko dëgg neex yàlla am di xam nga sama waajur yal na yàlla xare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed nga xam ne nag moom dafa nekkoon taalibe Serigne Amdi Fall nii waaw Serigne Amdi Modou Mbène nii nekk xalifa nii daawul gëj suñu kër ca Caaroy sama baay moom moo nekkoon sëriñam mu tuddee ko sax am di sama rakk bi am di Lam Fall Couture moom mu jëlaat atelier bi tuddee ko Lam Fall Couture waaw sama rakk ja ba nga noonu kooku moom kon xam war nañ cee xam tuuti daal waaye comme suñuy jóorin dañ fay ñëw moom dinañ koy bàyyi léeg-léeg ñu toqal ci suñu kàddu rek génnaat yow papa tu es agréable il est fou jëwriñ nga ci waaru jëwriñ national am di daal ndeysaan suñu ndeysaan goree tax boo ñëwee mu balak lépp gën laa xam lépp nag moo tax wax ci wetam daa jafe ndeysaan waaye xam nañu ñun ay ndaw rek la ñoo xam ne dañuy xuus waaye lépp la jël bàyyi ñu dëgg kenn du moom chéri madame wàcc macha allah ndax waaye nag bu ndaguy baax yaa koy signé loolu maa ko signé maa ko tamponné man doom ji maa ko signé maa ko tamponné bàyyi ko rek bàyyi fal nga yow boo amee man damay seetal njënd de yaay fal boo xam ne man na aaw ñaareel ñetteel ñeenteel nooy doyee leneen xam moom dafa sob nag dafa sob trop nag yow ay sama buy yem ci yàq bi rek ñambe yow dinaa la xoolaat say biir daal parce que yow plateau bi da ngay indi ay affaire influence waate te loolu lay bañ ndeysaan plateau bi fi mu toll nii fa tëll ne fa plateau bi ñëpp saw yaay la ñaan fa tëll ñu ne ma nga fa Alaaji Moustapha ñu ñëwaat si yow rek def tàkk bu dul tàkk bi ko nga am ñu loo ñu yëkkati waale rek ñu daal di tëj jotaay bi sama waaj tuwarka li fi yëkkati neex na law la ca no jotaay bi kay damaa bëgg bu tàggoo ñu tàggu ba noppi dañ koy pelloo nag fii rek moom mu fa defee fii wàcc mënta ñàkk man ko naanee café Touba Canté gi nag bu subaat jàmm wallaay jàpp Samfal bu dëgër rek waaw loolu mënta ñàkk bismillah la sukaɓe ngone jeey mam Sera Fall damel fu jogu damel de celaw damel Samba Yaaya Faale damel nena
seenu lamp bon na waaw waaw ku weddi ngëm nu muy demee aljanna Serigne Touba nee na ku noonu Cheikh Rafal bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna sabamba am na Musa Cheikh Ibra am na Mustafa diggante Marwa ak Safa kuy aji war na fa doxi si Bamba am na mbalyo Cheikh Ibra am na mbalyo ku gëm na faale fallilo mbaa ak mujjëm day toroxi si Ibra am na Abdoulaate Cheikh Ibra am nam Abdoulaye Abdou mu nekk mat na waay ku weddi ci bu kay texe Cheikh Bamba am nam Saaliwoo Cheikh Ibra am nam Saaliwoo nañ jéemale ci Saaliwoo ba wi jaal janaay texe yaay nañ jéemale ci Saaliwoo ba wi jaal janaay texe tàggool ngeen tëjee ko ba tàggool daal ci gërëmal ñi ngay gërëm. ok bu ko defee ñu ngi tubaab bu baax ñëw ndeysaan. ñu ngi tubaab bu baax a baax. di dalal ak ca kaddu gu njëkk ga rek di tub bu baax ci kaddu yi ñuy yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi. ndax yàlla dogal na ñuy sunuy kilifa ci yoon wi. loolu tamit du sunuy kilifa ci turu yàlla wi ak xaside yi yëpp rek. kon yëkkati kaddu ci seen kanam warunu te buñ ko tegee ci teggin waaye ndigal la da ndigal moom caabi la comme ni nga koy waxee rek bu ëppee du tijji bu yeesee du ubbi bu ko defee ñu ngi tuub bu baax a baax ñu ngi tuub bu ñu gëm ci sunu xol bu baax a baax a baax di ziare ñëpp rek di jox ñëpp seen wàccuwaay di ziare bu baax sama jëwriñ Alaaji Bàcc moo sàmm bi moom ku ne xam ne waa moom ku ne xam na ne sama xarit la loolu nag yàlla moo koy def ci diggante ñaari doomu aadama maa ngi koy ziare bu baax te di ko tuubal bu baax moom tamit di ko xamal ne waaw maa ngi tuub daal xanaa foofu kay dama koy jottali rek Pape Zo mooy Non Stop Musique xam ne ñoo nekk suñu partenaire wala génneel ñoom Abdou Salam son yi wax nag ñoom wala festival cant ba mu xawoon a tàggatee bi ñoom moom ñëw na fi ba toog dañuy def partenaire yi moom mi sax dama ko see sàkk moom benn son moom dama ci doon amuy suñu rek moo ne toog ci ginnaaw bi def lu am solo santé yi yéene woon ko ko nag waaw moo tax daal waaw mu ngoog incha allah dina ko def bu ñu jógee ci Korité gi rek dafay dina woo ko ci nekk foofu incha allah ci ginnaaw fii rek ginnaaw fond bi dina fay eggali ci yéen incha allah merci beaucoup Alaaji Moustapha Ndiaye xasida xaaral su ma paree nii bu ñu defee tàggoo nii ba pare ngeen sampal ko fii lu doy waar plateau bi yëpp amaana seen café Touba waaw maam dama am lu ma bëgg a wax ci Cheikh Ibrahima Fall loo xamante nii maam dafa doon loo xamante nii maam daa nekk ci man xaw a jiixi jaax dama koy dégg ci borom xam-xam yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Touba daa ñëw fii ngir yeesalaat mbiram te mbir mooy yeesalaat maanaam fa mu tàmbalee nga koy tàmbalee te yonent bi maanaam borom xam-xam yëpp maase nañ xam ne maanaam ba mu wàccee ba am fukki at ak lu teg na ñii neen fukki at ak ñett maanaam julliwul yonent bi daawul julli ba mu am fukki at ak ñett julliwul bi ma amee fukki at ak ñett la julli doog a ñëw si moom mu doog a julli boobu yonent bi lan la woon man dama jàpp ne taxawaay boobu taxawaay fukki at ak ñett yooyu moom la Cheikh Ibrahima yor ngir ñu xam ne Sëñ Tuubaa daa mat bàyyiwul dara ci yonent bi Sëñ Tuubaa dafa mat maanaam taxawaayu fukki at ak dundu yonent bi fukki at ak ñett yooyu mooy sunu dundu ñun Baay Faal yi avis nag fukki at ak ñett yonent bi kay mooy sunu avis ñun ci la ñu dund julli duñu woor duñu wàccoog ndigal nag maanaam ñun soxlawuñu maanaam jàng ndigal lan soxla Iblis xamoon na lépp jàngoon na de xamoon na lépp lu ko yóbbu safara bañ a jëfe ndigal moo tax Baay Faal yi ëpp doole lépp ndigal moo ëpp doole lu dul moom kese waaye su dul woon ndigal ñun duñ doonee jullit di yàlla ndigal ñu jaamu topp la ñu yonent bi nii xam naa service commercial après nañ ma baal man maa daanu maa may café man maa daanu Alaaji Ñambe man maa may café man maa la jox addiya café man xam naa place la foon nañ ma baal rek ngeen baal ma wax service commercial café yi man maa ko maye Alaaji Moustapha yow kii say ñaar café rek yow après nag yaa ngi ngeen ma daan dinaa ko sax jàpp na daal ma ne ko sikkiwul daal macha allah
waaw xanaa rek di waxaat rek soppe yaakaar na ne bëgg nañu waaye ñoo ngi gën a bëri internet nii dañuy sàkk saa su nekk rek ñuy vie suñuy vidéo ndax bu nekkee ci internet bi yaakaar naa ku lay xool ngay bëgg tey partager di aimer tey ñoom ñooy jàpp ci BNTV Sénégal waaw ñu yëg fu kawe kawe fas yéene ko gën a yokk nag waaw bay samp nag télé incha allah bëgg ñu gën see jàpp rek ba bu télé bi ñëwee na ci ñëpp teg loxo su ko defee stade yi nag lañ ciy bëgg di gën a fësal ci sama côté ndax man maa féetewoo cant gi ñoom sa nag ñoo féetewoo la ci des man moom cant ga laa féete fi laa far ñu sama stade waaw su ko defee rek di santaat ñëpp di gërëm bu baax a baax rek suñu mag suñu xarit moom muy jëriñ Abdoulaye Wàcc jëriñ kër Biram Ngoone ñu koy ziar baax nga xam ne këram nag foofu nag fa laa nekk mu àll ñu sa kaw ñoo faa def télé bi nag SLF télé bi nag di ko jaajëfal baax a baax ci yéene bi mu am ci ñun ndax télé bi boo xoolee BNTV bi dañ ko tuddee suñu kër maam muy Biram Ngoone boo ko déggee Biram Ngoone ca Jurbel kër Seex waaw ñoom lañ ko tuddee moo tax daal ñuy ñaan rek mu am barke suñu maam amee barke bañ tuddee ko seen bi rek dañ bëgg mu daal gën a jóg rek ànd ci Baay Faal yi ndeysaan mag ñi bu leen cër rek ci bopp ndeysaan di santaat baax nag rek kullukum rek ku ñu jógee BNTV Sénégal rawatina nag ñuy teewlu seen plateau koor Sasa di la joxaat micro bi rek ba suba jàmm incha allah jërëjëf Hadj Bathie Massamba rubrique cant gi tubarkal bu jàngkat yi ñëwee rek lépp baax lépp normal jàngkat yi tubarkal di jàng lu am solo nañ ko jaajëfalee sama baay Bathie Massamba ndax bu leen xamul woon waaye ñoom tamit bu ñu disponible woon liggéey bi dafay gën a jafe waaye dañ ko yombalal ba mu yomb aja mooy ni rubrique cant gi ma tàggatoo moom ba suba ak jàmm Serigne Thiam Babel Demba Thiam ñu tàggatoo ba def tàkkoo bu dul tàkkalikoo bu suba ak jàmm waaw moom ngaa bàyyi ñu kii rek focus naa ci Baay Faal di nuyu ñëpp di nuyu sama tata Nogoy Gueye ak sama tata Fama Diop di nuyu ñëpp suma kilifa yëpp di nuyu tamit ñi ñuy seetaan muy comme sama papa nu mu ko waxee ngeen di abonné di like affaire yi vidéo yi yëpp ndax mu jëm si kanam incha allah di may ma wax nag ci Baay Faal yi xam ne du sax wax da mais man dama leen a fan trop dama leen a fan te vraiment su ma gisee ko ci wax sax loo xamante ni que mooy loolu safaanoon la dama lay wax ne que loo mbir moo xamul maanu ci ndax nit maanu daa baax si loo xam ndax man personnellement jàpp naa ne teguma ko fenn mais nu nga xalaat ak ni ngay gisee rek ñëpp mbaabeeku dem ci ay nekk ay Baay Faal nga war a xam ne que am na lu mu liggéey ki sañ am na lu mu liggéey waaw nit koo xamante nii nag waxoon naa ko c'est lui l'incompris gars yi xamuñu ko te gëm naa ne duñ ko xam waaw duñ ko xam balaa nga koo xam kon nañ maanu dinaa la teg fii ngay wax ñuy waxtaan de laaw la cap laa lay teg ñuy waxtaan ndax lii nga indi nga ne selo l'incompris jërëjëf jàpp naa ko dinaa ko bind am man l'incomparable jërëjëf dinaa ko bind sama yaay Dior Diop ma nuyu ko nuyuwaat sama baay Bassirou Diop ndax doon dëgg-dëgg plateau bi fii ñu nekk nii bu yànjee ba ñu defal ko bañ jekk ñoom ñoo ñu ko jox ñu ko si anam bu rafet waaye jox ñu ko tamit tubarkaal suñu teeyu bakkan wax dëgg neex yàlla boobu ba léegi lijjanti wuñu toppatoo wuñu xool ñu lu ñuy def si kër gi ak lu ñu fi dul def di leen di ñaanal yàlla lii yàlla ful ko mu doon seen plateau koor ñu yàgg di ko defee fii si barki Seydina Mouhamed te balaa déwén tubarkaal la mbir yëpp fulu mbir yëpp yokk si barki Nabi Moustapha tey nag sa bu sañse bi yànjee ma insisté waat Samba Diallo faa mu jox ma ci laxasaay sëñ Saliou Ndiaye man defar waay yow dama mbir mu nekk ak li mu laaj bi ma déggee tey spécial Mame Cheikh Ibrahima Fall la lamp Babul Mouridina lañ ko déggee dem ba góor dëgg bàyyi la Fall damaa dem tuwarkal la ñokki sama ba borom kër ñokkil ma ndax moom Cheikh Ibrahima rek li bëgg Baye Fall tiki la moom Serigne Saliou Ndiaye tey bu sañse bi yànjee lépp lu ma def rek moom moo ko defal taalibe Cheikh bi ndax chaque jour ma ne may taalibe Cheikh bi bëgg si Serigne Saliou da wax dëgg neex yàlla loolu ñu mënu ko dindi waaye bu kanam di jekkee Anita Fashion la naaru Mariama Ndiaye yaayu jaari sama waa ji nga xam ne musuma bàyyi sama waa ji nga xam ne heure bu ma nekk fu ma nekk mi ngi fa lu ma dugg mu dugal si loxoom lu ma bëgg mu defal ma ko yàlla na ko yàlla defal jàmm ak salaam seen plateau koor la woon fii si biir BNTV Sénégal ba suba ak jàmm ñu bàyyi Sampal bi La ilaha illallah ya ram la ilaha illallah la ilaha illallah ya ram la ilaha illallah ya la ilaha illallah ya ram la ilaha illallah ya la ilaha illallah ya ram la ilaha illallah baram
baax la ilaha la ilaha illa la Cheikh Ibra Fall la ilaha la ilaha illa la ilaha illa la Cheikh Ibra Fall la ilaha moom la ilaha baax la ilaha la ilaha illa la la